نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بوصية الله في الأولين والآخرين ألا وهي التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أيها المسلمون، لقد صح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الإيمان 70 شعبة أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء من الإيمان. mbokk jullit yi, noo ngi sant suñ boroom subhaanahu wa taala di ko màggal di ko kañ te di ko wéetal, di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. waaye mbokk yi di fàttali suñu bopp te di leen fàttali, di dénk suñu bopp te di leen dénk góorgóorlu ci ragal yàlla te mooy góorgóorlu ci ndigal yi luñ ci man, waaye tere yi ñu bokk bàyyi lépp. ginnaaw loolu mbokk yi, bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ci ab jotaayam. sayyiduna Abu Bakar radiyallahu anhu fekk ko fa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na mu toogee woon. sayyiduna Umar ibn Xattaab dugg si fekk ko fa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na mu toogee woon. waaye sayyiduna Usmaan ibnu Affaan ba mu agsee ba dugg si, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jub defaraadu toogaayam gënu koo jekkal. ñu laaj ko: waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow de Abu Bakar dugg si na nga toog ni nga toogee woon. ne ko noonu sayyiduna Umar, waaye sayyiduna Usmaan de bi mu dugg see dangaa soppi sa toogaay gën koo jekkal. mu ne: waaw, ndax yéen du ngeen rus koo xam ne malaaka yi dañoo am kersaam ba duñu ko rus. loole mbokk yi muy martaba bu rëy boo xam ne si sayyiduna Usmaan ibnu Affaan am na ko, ak wàccuwaay bu kawee kawe, te mooy malaaka yi dañoo amoon kersaam, dañu ko rusoon. te malaaka ni ñu ko xamee, du ñu jëf dara, du ñu def dara ci seen coobaree bopp. lépp lu nu def ndigal lan ci am lu jóge ci suñ borom subhaanahu wa taala. laa yaasuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. kon loolee ndigal la loo xam ne suñ borom moo leen ko jox, mooy Usmaan ibnu Affaan mii na ngeen am kersaam, na ngeen ko rus. su boobaa nag mbokk yi, dañuy samp ab laaj ne sayyiduna Usmaan ibnu Affaan ana lu mu def, ana fu mu egg ba mën a am loolu. ndax dafa njëkk a dugg ci lislaam, njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? déedéet. am na njugoo njëkk a dugg ci lislaam. ndax sayyiduna Usmaan dafa gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? déedéet. am na ñu ko gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax sayyiduna Usmaan dafa dàqoon a julli ci saxaaba yi? déedéet. ndax sayyiduna Usmaan dafa dàqoon a woor? déedéet. kon baax mbir yu baax yooyu yépp buñ ko ci doon làmb dañuy gis ne am na ñu ko ca mënoon bu baax a baax. waaye ndekete moom am na jikko joo xam ne mi ngi woon ci moom, joo xam ne si fam ca tolloon amul kenn ku ca àggoon. te mooy nit la woon koo xam ne si dafa bari woon kersa. nit la woon ku fees dell ak kersa. kersa googee mbokk yi moo tax suñ boroom jox ndigal malaaka yi ne leen sama jaam bi itam na ngeen am kersaam. kon loolee mbokk yi muy martaba muy wàccuwaay bu mag ci lislaam boo xam ne am na ko. li ko may mooy bëri kersa.
mbokk yi am kersa suñ borom subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a jàngal. xool leen alquranul karim ni mu toll téeméeri saar ak fukk ak ñeent boo ko dee xool ci ay isib mu toll ci juróom benn fukki isib muy làmboo waxi suñ borom subhanahu wa taala. suñ borom nag wax caag ku ne suñ borom wax na ci ak ci gën ci doomu aadama yi ci gën ci mbindeef yi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñ borom wax na ci ak ci yées ci doomu aadama yi firawna. suñ boroom wax na ci ak ki yées ci mbindeef yi te mooy iblis. waaye alquraanul karim mbokk yi bu ñu ko jàngee dañuy gis ne amul jenn wax joo cay fekk joo xam ne si wax ju ñàkk kersa la te suñ boroom wax na ci ak ku ne. kon loolee mbokk yi am njàngale la moo xam ne si dañu koo war a bàyyi xel ndaxte suñ boroom meloom yi ni ngeen ko xamee dafa am ñaar li ñuy wooye afaalu taxalluq ak afaalu taalluq. am na meloom yoo xam ne si dañ ko caa war a wéetal wuruñ ko caa roy lu mel ne moom kenn la lu mel ne ak rëy lu mel ne yooyu kenn wuru caa roy suñ borom subhanahu wa taala waaye dañ ko caa war a wéetal. waaye am yeneen meloom yoo xam ne si nag dañ ko caa war a roy lu mel ne tabe suñu borom moo gën a tabe ñépp. lu mel ne yërmande lu mel ne kersa lu mel ne yooyu yépp ay melo la yoo xam ne si dañ caa war a roy suñ borom subhanahu wa taala. kon loolu la ñu alquraanul karim di jàngal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tam feesoon dell ak kersa. li koy wane mooy darañ ko misaal ne moom day yeggoon na ci kersa ba ëpp kersa ab xéeg boo xam ne si demagul kër. ab xéeg mooy ndaw su jigéen soo xam ne si demagul kër ni muy bëree kersa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëppoon kersa. kon loolee mbokk yi am njàngale la mu ñu mat a bàyyi xel. yonent bi jàngale ñu ne ku ngeen gis muy dox te mu am kersa xam ne man ngeen a seede ne waat ne kii moom ngëm yàlla ngi ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm yàlla day ay wàccuwaay la ay bunt yu bëree bëri la yoo xam ne si boo ko doon xaaj dana mat juróom-ñaar fukk ak lu teg. wax laa ilaha illallah ak la mu laaj ci jëf wax ma nga ca waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am kersa bokk na ci ngëm yàlla. kon nit ku ñu nit ku ñu gis mu làmboo ak kersa tegal sa baaraam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku moom ngëm yàllaa ngi ci moom. yal nañu ci yàlla dimbali bu baax a baax roof ñu ak kersa ba li suñ borom subhanahu wa taala lim ci làq ci ay ngërëm ci ay baax-baax lépp ñu mën koo tonoo ñu mën koo màng. aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. alhamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin. mbokk yi jullit bi bu ko yàlla defalee tawfiix ba mu am kersa na xam ni ubbil na ko buntu xéewal yépp ndax kersa mooy tax jullit bi lépp lu diw ñaawteef da koy sori ci lépp nag. nit ki bu xasee am kersa lenn ci aw ñaawteef du génnati ci làmminam ci lu muy wax. nit ki bu xasee am kersa bëtam bii dana góorgóorlu ba du tàbbeeti ba du tegooti ci loo xam ne si naka sadul noonu la. nit ki bu xasee am kersa tànkam bii du ca dox jëm foo xam ne si naka sadul noonoo fa am waaye itam loxoom bii itam dana góorgóorlu ba du laal lenn loo xam ne si naka sadul noonu la. noonu nga koy jële ci cëri doomu aadama bi yépp. moo tax kersa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau laa yati illa bi xayr. wépp yiw woo xam ne si doomu aadama bëgg na ko bu ko jaaree ci buntub kersa mën na koo am. kon ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax. waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne bis suñ boroom wan na ko sawara waaye ba mu fa demee ñam fa gis ne ñoo gën a metti le am mbugal mooy ñi nga xam ne si dañ doon def aw ñaawteef te di ko fësal mooy almujaahiruun ashaddu nnaasi adaban yowma alqiyaamati almujaahiruun mooy ñi nga xam ne si moom seenu ñaawteef yamaleetuñ ko ci seen bopp nëbbatuñ ko waaye dem nañ ba ñàkk kersa ba seenu ñaawteef dañ koy weer ci pénc mi ñépp di ko gis ñépp di ci teg seen bët.
yonent bi nee na ñooñee day nañu xam ne yowmal xiyaamati ñëmu gis sawara ñoom ñoo fa ëpp waaye ñoom ñoo fa gën a metti la mbugal li tax mooy ñooña dañoo rocc ci ak ñoom ci seen biir ak kerse ba mu jeex tàkk mooy lenn ci kerse nekkatul ci ñoom ndax nit ki su dee def ñaawteef waaye xam ne li muy def aw ñaawteef la mu koy nëbbu du bëgg doomu aadama yi gis ko bu dee ay wax bu dee ay jëf kooku ak mbaax a ngi ci moom kooku wëreesu koo weeje kooku wëreesu la yàq dërëm ci digg pénc mi ndax kooku ak mbaax a ngi ci moom xam nañu li muy def naka su dul noonu la moo tax muy nëbbu ngëm yàllaa ngi ci moom donte day mooy waaye ngëm yàllaa ngi ci moom ak mbaax a ngi ci moom kooku dañ ko war a jàppale dañ ko war a dimbali waaye nag ki dem ba loolu dañ ci moom ba yematul sax ci aw ñaawteef boppam waaye du koy fësal waaye dañuy dem ba jëmmi jamono tam dañ koy dem ba di ko défendre loolee mbokk yi mooy aw ñaawteef woo xam ne si wu gën a mag la wu mat a bàyyi xel te ñàkk kersaa ko indi xeet yi ñu jiitu woon ñaawteef yi ñu daan def daanaka ba doomu aadama wàccee ci kaw suuf ba keroog saa di taxaw ñaawteef yaa ngi am waaye li leen yi wuutale mooy buñ demee ba yenn ñaawteef yi nag ñu koy fësal ci pénc mi nëbbatuñu ko loola moo daan indi suñ boroom alak aw xeet ba mu mat sëkk ñoom ñëpp du fa bàyyi kenn ndax lan aw ñaawteef moom buñ demee ba di ko fësal ñëpp di ko gis ci pénc mi bañ jàpp ne dootul dara loole moom mooy ak mbon yegg na ca fa ñuy wax as-saqf mooy fa gën a kawe kon loole nag li koy indi bunt bi nga xam ne si moom bu ñu fexee ba am ko jaar ca loolu lépp danañ ko moytu mooy buntu kersa kon ñu ci soññ suñu bopp di leen ci soññ di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiix ba ñu mën koo màng ndaxte bu ñu ko amee de lépp lu yiw danañu ko am waaye lépp li du ñaawteef itam ab pakk lay doon boo xam ne si dafay dox suñu diggante ak moom rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin laa ilaha illa anta subhanaka inna kunna min alzalimin allahuma ajal jamana hada jaman mubarakan maxfura wa tafarruqana minhu saliman min alxatai masuma allahuma la tajal minna shaqiyan wala mahruman birahmatika ya arham arrahimin rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adab annar wa salli allahuma wa sallim wa zid wa barik ala abdika muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa qumu ila salatikum yarhamkum allah